man de maa ngi tudd Yaa Xadi Mbaay dëkk fii ci Tiwaawan Moussa Ale mooy sama maam sama papa mooy premier turandoo Serigne Cheikh ñu koy wax Cheikh Tidiane Mbaay yal na yàlla xare ko àjjana man Serigne Cheikh Pape Malick ñooñu uuf tudduñu waaye man Moustarchidine musuma ci dugg musuma ci adhéré musuma ci participer mais démb laa ñëw man dama tukki woon def naa 12 ans ci àll bi démb laa ñëw sëpp ci balcon fi ma dëkk gis Moustarchid yi sama yaram dafa daw dama jooy ba sonn man leen désormais tey jii nii man Moustarchid laa ndax Seydi Mouhamadoul Moustapha ca xam-xam ba ca yar ba ca teggin ga ca xam maamam muy maam Seydil Hadji Malick xam ci moom loo xam ni lu ma xamul ci maam Maodo rek Moustapha Sy Al Maktoum xamal na ma ko ma kontaan bu baax sama rakk bu jigéen mu ngi tudd Asiya sama rakk bu jigéen mu ngi tudd Maam Baas sama papa man doo ngu la tudde yaayam Moustapha Sey nga ca kër ga Serigne Babacar nga ca kër ga Alamina nga ca kër ga ñun Seynabou Sey nga ca kër ga yal na ko yàlla yërëm Astukana nga ca kër ga Umu Xayri Sey nga ca kër ga donc man fii mooy sama place maa ngi nekk Moustarchid désormais tey kontaan ci Seydil Mouhamadoul Moustapha mu dugg ci sama xol bi nag depuis bisu gàmm muy démb maa ngi koy seddeel àdduna yëpp te depuis à partir de démb ci gàmmu Seydina Mohamed gii ma gëj Sénégal fukki at ak ñaar tey ma ñëw Moustarchid laa man Yaa Xadi Mbaay doomu Cheikh Tidiane Mbaay moo tax Yaa Xadi Mbaay démb ci course bi nga gàmmoo. démb fii laa gàmmoo ci course bi waaye dugguma fee laa toog ci biti ndax dama am fu ma demoon am ñu ma àndaloon tardé moo tax aw ma sax invitation waaye dafa am Moustarchid bu dal suñu kër moo ma jox invitation nii tey ma ñëw te duma génn Tiwaawan te gisuma Seydi Mouhamadoul Moustapha xam nga lan moo ma ci gën a frappé lu ma ci gën a neex àdduna bi dafa toll foo xam ne ndaw ñee ko moom ay ndaw kese laa gis ñu ànd ak Seydi Mouhamadoul Moustapha capitaine nekk xale jiital xale yi ci Serigne Babacar Sy kenn du moom Seydi Fagay Demba ma ca Jawaar kenn du moom sama yaram moo daw sama àdduna moo neex ci gàmmu gi nga xam ne gëj naa koo gàmmoo Sénégal yam ci Seydi Mouhamadoul Moustapha parce que jeunesse bi kese ñoo ànd ak moom te réew jeunesse a koy yor te jeunesse bi ànd ak Seydi Mouhamadoul Moustapha sama yaram dafa daw ay xale kese ngay gis defar na ndaw ñi wax ma sa ndaw ma wax la sag mag sëñ Moustapha defar na ndaw ñi defar na xale yi defar na jeunesse bi yal na yàlla guddal fanam yàlla na ko yàlla def mag mu nekk magum Tidiane moo xam ne yiir xam naa ne li Seydi Hadji Malick yoroon Serigne Moustapha Sy mii moo ko yor man démb laa ko yëg ci sama yëg-yëgu yaram ak sama xol. xam-xam bi Serigne Moustapha di waxee. dégg-dégg la laaj Serigne bi muy wax day am dégg-dégg dimension bi muy waxee da ngay am dégg-dégg war a mën a xam li Serigne bi di wax dégg-dégg la laaj kàllaamay Serigne Moustapha dafa laaj dégg-dégg kàllaamay Serigne Cheikh dafa laaj dégg-dégg. foog nga dégg pour mën a dégg li muy wax dimension bu sori lay waxee fu sori lay waxee si Demba dégg-dégg dong mooy tax nga dégg ci Serigne Moustapha li muy wax xam-xam ba Serigne Moustapha bu la jàppalee Nuuniya jàppale la Xilaas jàppale li maam Seydi Hadji Malick wax Taysiir bu la ko jàppalee kenn du moom si Malick. waaw ni mu fexee ba réaliser jël ndaw yëpp fexe bañ mokkal Taysiir mokkal Xilaas ak. téere yu bëree bëre yow ban yëg-yëg nga ak ban gis-gis ban contentement nga am ci loolu noonu. defar Sénégal rek defar ndaw ñi Serigne Moustapha dafa defar ndaw ñi parce que boo dee xool nga nekk xale démb dama toog ci kër gi ci waañ bi di togg gis ay xale yu ndaw ñi am 10 ans ñoo am 12 ans ñuy tari Taysiir di wax Xilaas muuru di jàng alxuraan rek moo mën a wëlbati nit diine rek moo mën a dëpp nit boo demee ba jaaxle boo concentré wu ci diine rek mën nga revenir. mu jël xale yu ndaw yi am 10 ans 11 ans 12 ans 13 ans ba 20 ans xirtal leen ci diina te Maodo bind na lépp lépp a ngi ci dëxañu ci Xilaas lépp a ngi dëxañu ci Nuuniya Maodo bind na lépp bawul dara ku bëgg a defaru da ngay dem ci Seydi Mouhamadoul Moustapha man de dugg naa ci bis ni ki tey adhéreel ci sama njaboot bis ni ki tey te bu ma delloo fa ma ne dinaa samp daayira Moustarchidine wala Moustarchidaat man. Yaa Xadi RTV Dakar mi ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf waay kontaan bu baax tey sama xol bi sedd na gënati na sedd yal na yàlla defal leen jàmm seen télé bi gën a avancé ngeen dem ba di ma invité plateau may toog di wax ci Serigne Moustapha Sy maa ngi leen di kontaane bu baax ngeen nekk ay ndaw nii lay def ndaw day dem uti lu mu am
ndaw pour ëllëg nga mën a toog tranquille maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di kontaan vraiment di nuyu sama njaboot gi ne ci àll bi sama taaw Fama Mbeng Zeyna Mbaye ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñu ne ci àll bi di ma xaar wax dëgg yàlla maa ngi leen di nuyu di ziar di kontaan vraiment yal na yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Seydi Mouhamadoul Moustapha Al Maktoum ngeen dem